asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni ñu koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi sàkku ci man ma waxal la aslëf ci ñaari laaye yi jeexe suratu tawba muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum ba mu jeex yaari laaye yooyu nag xam nga ne laaye yu siiw la laaye yu bari barke la laaye yu bari njariñ la laaye yu bari baatin la laaye la it yu bare bari li ñuy jëfandikoo ci fànn yu bare bari xam nga ne laaye jooju boo koy tënk rek muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikki gim dikk ci nit ñi te doon doomu aadama mel na ne borom bi subhaanahu wa taala moom dafay tënk ak it wax njariñam ak it wax wakkilu gum wala wakkilu ci moom ak yu mel noonu xaj na tafsir bu duñ ci dugg bu baax a baax waaye dëgg-dëgg njariñ la lañ la bëgg a waxal aslaf xaj na tafsir bi duñ ci dugg bu baax waaye njariñ li lañ la bëgg a waxal aslaf njariñ li nag mënuñu koo jeexal ndax am na xadis bu nettali na man lazima qiraatan laqad jaakum rasulun min anfusikum ba mu jeex lam yamut hadaman wala garaqan wala xaraqan wala daraba ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax doonte xadis bi ñu ngi koy daayifal mu ne képp koo xam ne taqoo nga di jàng laqad jaakum taqoo nag mooy bari di ko jàng suba ak ngoon xaj na nga wut lim boo koy faral di ko jàng moo xam juróom-ñaar yoon moo xam juróom-ñaar fukk yoon mooy taqoo képp koo xam ne taqoo nga di jàng yaari laaye yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne nee na doo faatoo ci lu màbbu maanaam ne ci kër mu màbbu wala di gas suuf sa màbbu ak lu ko nuru nee na képp ko taqoo di jàng laqad jaakum doo faatoo ci lu mel noonu wala xaraxan doo faatu it ci lab ci ndox moo xam géej la moo xam dex la wala xaraxan doo faatoo ci ak lakk maanaam sawara du la lakk doo faatoo ci sawara wala daraban doo faatoo ci it ñu dóor la nga jaara ca faatu wala ñu agressé la nga jaara ca faatu kon xam nga ne laqad jaakum soo ko déggee moo tax bari na secret yoo xam ne dañ koy tibbe ci moom lu jëm ci kaaraange kër ak li jëm ci kaaraange nit ak lu jëm ci kaaraange lakk ak li ngay faral di ko dégg wala darban bi xadidatin sax la wax xam ne doo faatoo ci ngànnaay weñ moo tax mag ñi daa ko fonk lool daa ci liggéey sax tul laqad jaakum bari na ci yoon yoo xam ne dañ koy liggéey ci tul wax nañ ne it su fekkee bind nga ko téeméeri yoon moom laqad jaakum takk ko ci sa ndigg ngànnaay du la gaañ bu ma koy wax nag muy weñ du la gaañ tekkiwul na nag danga koy bind téeméeri yoon takk ko dem xool ba xam weñ dana la danga am déet loolu di dégg-dégg boobu waaye mag ñi fonkoon nañ ko lool di ko bind téeméeri yoon di ko def ndomba di ko takk te bari na lu muy daje bokk na ci it buñ jógee foofu moom itamit muslaayu accident la wax nañ ne ku dugg accident maanaam kuy tukki moo xam warawaay boo mën a jël moo xam wota la moo xam saxaar la moo xam avion la ak yu mel noonu soo duggee jàng ko juróom-ñaari yoon moom it yàlla dana la musal
ba ci biir oto bi kenn du ci nàcc. bokk na ci tegtal yoo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo te muy lu wér ñaare soo xëyee jàng ko juróom-ñaari yoon ba jant bi sox doo fi nàcc. loolu moom tegtal bu siiw la boo xam ne mag ñi it bari na liñ koy jëfandikoo ci laqad jaakum ci wàllu woowu. moo tax mu bari ay secret yi ñuy tibbi ci moom yoo xam ne lu mel ni ak wuute mooy doo fekke aw ay mucc bañ koo fekke moo gën. moom it laqad jaakum bari na ci secret yoo xam ne danañ ko ci liggéey lu jëm ci wàllu wuute. moom it bokk na ci njariñam yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne boo xëyee jàng laqad jaakum juróom-ñaari yoon kafaahu llahu ma ahammahu min amri dunya wal axira. man képp koo xam ne boo xëyee jàng ko juróom-ñaari yoon njàqare yu baree bari yàlla mën na la caa dimbali ci xeeti jaaxle ak ci xeeti fitna. kon laqad jaakum moom it lu am solo la ci wàllu rab comme ni ayatul kursi mel. moom it laqad jaakum noonu la mel ci wàllu rab ci wàllu njuuma. moom it bari na ñoo xam ne dañuy gént lu leen di tiital wala loo xam ne day ñëw ci ñoom mel ne lu leen di xoj ci biir gént gi boo jàngee laqad jaakum rek da ngay gis mu daal di daw mu daal di sori. moom it rab ñemewu ko dëmm ñemewu ko moom laqad jaakum. moo tax am na ñu ci wut ab lim di ko jàng suba ak ngoon. waaye nag bari na ci secret yoo xam ne moom laqad jaakum yoo xam ne ay mbóot la yoo xam ne mën na su ko yaatal fii. waaye nag ci lu jëm ci wàllu kaaraange comme ni ma la ko waxee sànq ba kenn du la mënal dara wala lu jëm ci wàllu gàllaaji wuute nga xam ne doo fekkee waaye wala lu jëm ci yeneen xeeti yoon ci wàllu tul moom des na ko liggéey laqad jaakum mi te ñaare lu wér lay doon. kon mbokk mi yow mi doon sàkku ci man ma waxal aslaf laqad jaakum comme laqad jaakum mi ngi noonu bari na ci xaddis yoo xam ne yonent bi sallallahu wax na ko di wax ay ngëneelam di wax ay njariñam di wax ay secretam laqad jaakum daal kenn mënu koo jeexal. bokk na ci ay yi gën a siiw ay yi ëpp barke ci alxuraan. kon loola fi jàppandi fexe cee wut ab lim taqoo moom laqad jaakum ni nga ko defee ci ayatul kursi kon ma lay fàttali ngay way da bala ci seen mag di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal.